ndax ki nga xamante ni ma Ahmed Suzanne Camara Rebeuss la nekk jamono bi nee na nag dafa bëgg ñu génnee ko chambre 5 ba nga xamante ni moom la nekk ndax jamono bi ma ngi fay dund lu metti nee na gëmmul bëtam depuis démb ba léegi nelawul lekkul deful dara nee na sax day tëdd ba guddi di tiit ak di yuuxu moom Ahmed Suzanne Camara bu ñu sukkandikoo ci Adama Fall buñ duree jàmm buñ ñu sukkandikoo ci Adama Fall moom ni mu ko waxee bon ndax benn bi des nag mooy fenn du saaga xam nga lan mooy saaga gàtt sa te loolu Ousmane Sonko moo ko popularisé dans le discours politique sénégalais avant lui kenn mësul wax lu mel noonu kon jàpp naa ne bu amee ñuy offensé président de la république suy amee ñuy offensé les institutions parce que Bassirou Diomaye Faye la ak waa Pastef parce que nag boo kenn fàtte Bassirou Diomaye Faye la mu wax magistrat yi bañ jàpp ko tëj ko ci kaso moo gën a garaaw fop li Suzanne Camara wax kon encore une fois il faut qu'il arrête nit ku bokk Pastef amul maqaamam di wax nit mu wekk ko parce que ñoom ñoo weguwut ndax mosu ñoo wekk kenn ci réew mi saaga nañ kilifa yi diine yi saaga nañ institution yi lu bon lu ne wax nañ ko fi def ko maintenant li ci am solo mooy les hypocrites comme ni ma koy waxee ñoo xam ne bi Ousmane Sonko di wax gat sa néew ñu ko kilifa war a wax loolu bi Guy Marius Sagna toog assemblée nationale Macky Sall day fen waxuñu ko ne ko waroo ko wax Ousmane Sonko bi mu wax Maham Diallo day fen kenn néewu ko waroo ko wax bi mu fii tuumaal Macky Sall Antoine Diome ak Serigne Bassirou Guèye ñoo ko complot ci Adji Sarr pour bañ ma ne candidat te du dëgg kenn wax ko woon bi waa Pastef bi saaga kilifa yi diine yi ñooñu fan lañ nekkoon boo waxee ñoo wax dañ ko war a wodd waa Pastef ñoom ñoo woddu wut moo tax kenn mënut a wodd wax jooy wax ci ñoom encore une fois il faut que les Sénégalais arrêtent Suzanne Camara li mu wax Bassirou Diomaye Faye warul woon na dem dig waxoon na di yendu di fanaan kaso li des mooy ñoom ils ont menti aux Sénégalais parce que ñoom ñoo ne woon bu ñu faloo dañ fi génne article 80 te nag bu ñu defoon projet de loi pour abroger ko bu ñu demee assemblée nationale mu jàll mais en réalité boo xoolee parce que liñ ci wax ci diggante 2014 ak léegi amul lu ñu wax def ko wax defoo nag mooy fen kooku nag suñu borom subhanahu wa taala moo ni jëppi naa ku koy def bi des mooy sëñ Abdoulaye Mbacké xalif doomi Serigne Touba di xalif général des mourides daa waxoon ni nit su fekkee waxi daawam ak jurenam daa safaanoo booy wut nit ba ko fa ku mu tudd nit nag war soxla ñu di ko sutura ak respect encore une fois man de benn séeréer du ma wax ni ñi ngay waxee wolof benn joolaa du ma wax ni ñi ngay waxee wolof képp koo xam ne jàpp bu nit waxee nag lu dul dëgg su ma neexee ma ne ko waxoo dëgg su ma neexee ma ne ko li ngay wax mi ngi ci ginnaaw dëgg su ma neexee ma ne ko li ngay wax mi ngi ci wetu dëgg su ma neexee ma ne ko gëwuma ko parce que wala daf ni ñàkk gëm waxi mag doy na weddi su ma neexee nag ma ne day fen encore une fois il faut qu'on arrête fen du saaga am naa ñu may dégg nag ñu ne waaw Suzanne li mu wax moom vraiment su ma doon du ma ko waxee noonu gis nga ñooñu wax loolu te ne ay xarit Suzanne Camara ñu ngi koy enfoncé sans se rendre compte je sais que bëgguñu ko enfoncer mais le fait de dire que li mu wax man du ma ko waxee noonu yaa ngi ñaawlu li mu wax te nag wolof moom mooy wax ku dul wax lu du dëgg bu ko neexee mu ne ko da ngay fen li bon nag mooy fen ñu ne la da ngay fen ayut parce que sunu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit du fen nit ku def nag loo xam ne jullit du ko def bu neexee jullit sax nag mun la yaa ngi fen encore une fois vraiment ñooñu ma yéene kaso ak ma dem Baqiya mooy ñaareelu mooy armée yu bees yu Tuubaa yi armée yu bees yi moom pour ma dem ba maa ngi koy bàyyi ak suñu borom sant bu dee njàpp mi nag man toujours pare na maanaam wut naa bu yëre yu woyof yoo xam ne bu ma demee kaso moom lay sol amul ceinture amul dara te neex naa sol parce que kaso daa xam naa ko demoon naa fa 93 bi des nag mooy bu dee dem Tuubaa yi itam nag wax dëgg loolu moom amul benn problème en tout cas moo faatu Tuubaa laa bëgg ñu yóbbu ma fa ba ma waa Pastef rey nag loolu jàpp naa ndam rëwu ko parce que ndam rëwu ko maanaam ndam ji gënu ko rëy ndax dèjà nag rey nañ juróom-ñett fukki nit fii ci réew mi ñi fab ab bombu dóor ko ci ab oto ba ay gone yu jigéen taal lakk ca ba nekk doom ñooñu bu ñu reyee Moustapha Diakhaté mu kontaan. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax am ngeen jàmm seetaan ngeen Moustapha Diakhaté ba pare mais sama gars yi balaa ñuy ñëw dama bëgg ngeen di abonné di like vidéo bi di partager defal leen mu loolu yéen ma gën a xam seetaan ngeen Moustapha Diakhaté doomu ndeyu Ahmed Suzanne Camara ak Bah Diakhaté moom defoon na fi conférence di leen sant di leen gërëm ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci combat bi Adji Sarr bi ñoom ñoo jàppoon ci combat Adji Sarr bi quoi Moustapha Diakhaté mooy seen papa moo taxoon mu def conférence de presse di leen gërëm di leen sant
tey nag taxawu na Ahmed Suzanne Camara ci plateau yi mais pas ci mbedd mi pas ci télé bi affaire yooyu biñ fi jéemoon def benn manifestation bu ndaw ba gars yi dóor leen xaaju lacrymogène ñu tas Moustapha Diakhaté kenn gisu ko woon foofu moom daal gars yi nee nañ Sonko tàppel la ku bon la ku def nii la mais ci télé bi doo fi gis kenn si ñoom daal rëy laame rek lañ fi nekkee Moustapha Diakhaté nag jegem nee nga gatsa moo gën a garaaw ko nga jàkkaarloog nit koo xam ne mooy président de la république ak premier ministre am nga jàkkaarloo ak ñoom saaga leen wax leen genre wax bu bon bu la neex léegi procureur tee la nga ne ko loolu noonu tooñ la quoi li fi Ousmane Sonko defoon moo gën a garaaw loolu yëpp li fi Bassirou Diomaye Faye defoon moo gën a garaaw loolu noonu yëpp mais da ngeen ne woon Sonko ak Bassirou Diomaye Faye liñ def bañ jàpp leen du dëgg du yoon liñ def moo dul yoon bañ jàpp leen du yéen loolu ngeen waxoon léegi nag ñii def nañ seen def ñu jàpp leen léegi yéen lan ngeen bëgg yéen quoi nee nga Bassirou Diomaye Faye li mu waxoon moo tax ñu jàpp ko moo gën a garaaw foofu li Ahmed Suzanne Camara wax léegi Bassirou Diomaye Faye bi mu waxee loolu noonu bu pare fan la mujjee yow nee nga dañ ko jàppoon te nee nga li mu def moo gën a garaaw léegi Ahmed Suzanne Camara wax na ñu jàpp ko léegi yow loo bëgg wax foofu noonu gane léegi ñu jàpp Bassirou Diomaye Faye bàyyi ko léegi yow loo bëgg a wax foofu noonu yow jàpp nañ Bassirou Diomaye Faye ndax li mu bindoon léegi jàpp nañ Ahmed Suzanne Camara ndax li mu wax mais affaire noonu la ku wàcc yoon ñu jàpp la du loolu nga bëgg yow wala yéen bëggoo leen loolu lan ngeen doon jàppee nit ñi yéen lan ngeen doon jàppee nit ñi Macky Sall lan la doon jàppee nit ñi nit dañ koy jàpp sax ba bàyyi ko du xam lan la def bañ jàpp ko koo ci woon yi koo ci invité télé nii du la wax lan laa def bañ jàpp dañuy xëy rek jàpp la xëyaat bàyyi la loolu nag amu fi quoi amu fi fii kuñ fi jàpp ci gouvernement Diomaye Faye am na loo def bañ jàpp la danga saaga wala nga def loo war a def rek noonu la demee jamono yi Macky Sall wax lu tuuti rek toog rek wane ne ànduma ak Macky Sall ñu jàpp la loolu moo fi amoon quoi boo wanee ne ànduma ak Macky Sall ñu jàpp la boo wanee ne ci Sonko laa bokk ñu jàpp la jamono tollu woon na foo xam ne boo takkee bracelet Pastef sax ñu jàpp la mais loolu noonu Moustapha Diakhaté yow xanaa ne ko fi woon xanaa mais léegi da ngay gis nii nit toog ci plateau wax lu ko neex wax Sonko lu ko neex dara du ko ci fekk mu njimbiwaat gàllam léegi nga ne nag léegi ci pays dictature lañ nekk instant bii nii quoi kon jamonoy Macky Sall ci lan lañ nekkoon jamonoy Macky Sall ci lan lañ nekkoon kon jegam boobu noonu ci sa kër sax ñemewoo ko wala wane ne Sonko laa bëgg rek ñemewoo ko woon mais léegi nii loolu noonu yëpp jeex na léegi ku mu neex far fu la neex lu la neex wax lu la neex def dara du la ci fekk ndax dëkk bi moo war a doxee noonu quoi dëkku démocratie lañ nekk loolu ngeen wax mais instant yéen a ngi koy wane yéen a ngi wane ne ci dëkku démocratie lañ nekk wane ngeen ko ndax toog ngeen ci plateau yi di ñaxtu kenn jàppu leen kenn waxu leen dara mais bu njëkk ba la gënoon métti waxoo leen waaye yow man dama yaakaar ne gars yi daa mel ni ñoom nekkuñ fi woon quoi yéen a ngi fi woon ñun ñoo ngi fi woon xamoon nañ li xewoon ku sëkkat ñu jàpp la moo fi amoon quoi nañ waxante dëgg tamit Moustapha Diakhaté yow xolu kiñaan bi nga yor nga war a bàyyi bañeel bi nga bañ Ousmane Sonko nee nga yow pare nga pour dem prison pare nga pour dem baax ya loolu yëpp du fi am jamono jooju jeex na jamonoy esclave boobu noonu jeex na jamonoy dictature boobu noonu jeex na loolu amati fu quoi léegi boo amee lu la métti am nga droit toog ci plateau yi kaasal quoi kaasal wax lu la neex mais bul saaga nit quoi bul tooñ ci jamono jooju lañ tollu instant bii nii mais pas wax lu la métti rek nga ne gars yi kaa leen jàpp non loolu amu fi fii lu la neex wax mais bul tooñ quoi bul saaga nit lu la neex wax jamono yi Macky Sall weesu nañ ko bu yàgg jamono dictature boobu noonu weesu nañ ko bu yàgg kenn du la jàpp kenn du la yóbbu kenn du la rey kenn du la def dara yow daal jubal jub rek waaw boo bëggee am si jàmm daal jubal quoi te bul tooñ quoi
jamono jële boo tooñee ñu jàpp la boo tooñul ñu jàpp la weesu nañ loolu noonu am nga droit wax sa xalaat ci réew mi quoi am nga ci plein droit waxal sa xalaat waxal li nga yëg mais baa ngay saaga gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen numéro sama gars yi jaajëf